salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني على ماهن ما الأبص والسفر barakaatuhu ginnaaw bu ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonentam bi alayhi salaatu wasalaam sant Cheikhul Khadim bu baax gërëm sunu ay waajur ñaanal leen ñu ngi ziar bu baax a baax ak a ñaanal xalifa général kullu murid Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké ñaanal ko yàlla guddal fanam loolu may ko wér ba naal yi nga xam ne moom la naal taxaw ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim liggéeyal ko umma islam bi yëpp mu am ci ay ndam yu koy njortam ci noonu la ñuy ñaanale tamit xalifa général kullu Baye Fall Serigne Cheikh Jëmbu Fall moom it ñaanal ko yàlla guddal fanam loolu may ko wér ba naal yi nga xam ne tamit moom la naal ngir liggéeyal ko maamum Dia maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina waaye liggéeyal ko mboolem umma islam yi yëpp yàlla defal ko mu am ci ay ndam yu koy njortam ñu ñaanal bu baax a baax ak a ziyaare sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ibnu Serigne Mbacké Soxna Lo ñaanal ko moom it yàlla guddal fanam loolu may ko wér ba naal yi nga xam ne tamit moom la taxaw naal ko ngir liggéeyal ko waajuram ba mu am ci ay ndam yu koy njortam noonu la ñu ñaanale mboolem jëwrinam yi nga xam ne tamit ñoo koy jàppale ci liggéeyam bu am solo bii waaye tamit ñuy ziar bu baax a baax ak a ñaanal mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci seen groupe communication Ahibaahil Khadim rawatit na ñi nga xam ne ñooy sunu ay soppe di ñu suivre ci seen site internet www.ahibaahilkhadim.org mbokk yi seen plateau spécial yi nga xam ne moom lañ leen fas yéene jagleel ngir waajtaayu màggalu safar muy 18 safar di bés bu màgg boobu tey ñi ngi am mbégte lu yaatu nag fas yéene def plateau bu njëkk bi fii ci pencum Paaleen ci Xayra jàkkaarloo ak sunu sang bu tedd bi di Serigne Cheikh Mbawar Fall di ko xam ne kenn dootu ko présenté kenn ci umma islam bi yëpp rawatit na yoonu murit rawatit na yoonu Baye Fall Serigne Cheikh Mbawar moom lañ fas yéene defal tey ay waxtaan ngir mu waxtaanal ñu ci diggante Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina xam naa dañ koy daal di jox mu nuyoo rek incha allahu rabbi ñu door a dikkal moom ci waxtaan yi kon Serigne Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal yàlla gën a guddal sa fan lool banaal yi nga xam ne yow tamit moom nga taxaw di koy liggéeyal sa maam ji yàlla defal la ci ay ndam yu kawe sa njort waaye noonu la ñuy ziare mbooleem taalibe yi nga xam ne tey ñoo ñëw di teewe si jataay bu am solo bi ñu ngi leen di ziar bu ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bisimilah sëriñ bi وقبل متى ويأتي لا يا خير بخير من رب طريق خير بخير الجاه سيدنا أعلم تمام كل يسند بالجاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من الجميل من أكين كتير أكين خنك لباخ أقبل بهم تباخ يا هذا شيء يجوز من ok jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci tawfeex tamit gi ñu may ñu jàkkaarloo ak jëmm ju tedd ji nga xam ne wax dëgg yàlla jote ci moom yombut waaye sunu borom defal ñu tawfeex bu biñ ko sàkkoo rek mu may ñu ko macha allah kon ñu ngi la ci sant bu baax a baax di la gërëm kon day sang bi dañoo bëgg rek nga dikkal ñu ci waxtaanal ñu ci diggante Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ak Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba seenu gisee fan la woon ak yan jamono la woon. kon gisee ne bi ñu gisee ci li nit ñi mën a wax de mooy Mbàkke Kajoor waaw waaye day mel ne xanaa yàlla wanal leen ne leen di jiit loolu ndax day mel ne ni Cheikh Ibrahima àndee ak Sëñ Tuubaa ni la Sëñ Tuubaa àndee woon ak yonent bi ni la yonent bi ànd ak yàlla waaw ndax xam nga suñ mag bi daa wax ne dala ni yàlla àllallahi bi laa taqarur ni umuri taqabala nga xam ne yàllaa ko tegtal bopp xam nga niwut yonent boo ko ci yóbbu nee na ba nga ko gisee ba noppi nag yonent bi xamal ko ne ko na ngay dem te Muhammadu Rasulullah xamal ko ne ko na la indi si man te bëgg na ñëwoon nga si man Cheikh Ibrahima dana mas nay xibaaru jébbalu mu soog a wax ne dalla ni yàlla ala Muhammad waxaat ni Muhammad li sama man ngeen ba ñaare da nga gis koy ngoro ji dem wax ak ndaw saak ndeyam ba ngeen juboo ñun la bàyyam deesu ko jëkk ci mbaram demal jaar ci moom booy jëm ca bàyyi mit da nga xam ne doo fekk duñu yóbbu ci ndàqeel comme la jëm sëñ mag bi gisoon na yàlla yebal ko ci yonent bi Cheikh Ibrahima daa gis yàlla mu yebal ko ci Sëñ Tuuba ndax dana mas nay xibaaru jébbalu
bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar Sëriñ Maxtaar Ture fa jaar leeram nga woon ko ay pexe leeram nga woon ko ay pexe mu daal di dem Tayba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar fekk na sëñ Tayba Dakar ci mu njàngalee xamee pexe xam nga tedd yër di wax moom nag ku yëg di wax lay seeti moo tax bi mu ñëwee Mbàkke Bawol nee bu Bamba wax mu daal di naaw sóora juróy jël sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngin murid dum pexe booba xam nam njàng fee romb na ko la muy pexee rawam njàng yër di wax la fa bàyyi woon ñëw di wër fi yëg di wax loolu nag mooy yàllaa ko tegtoon moom mu ñëw ci sëñ mag na yàlla tegtoon sëñ Tuubaa mu dem ci ànd bi te ba ko Cheikh Adama di indeet mu gis ko Cheikh Adama gi sànni mbiram daal di cangoy mu woon ko Bamba mërmur yi sëriñ bi naa ko foofu waxe te boobu ñoom dañ leen yónni woon ñu yor bagage sëñ mag muy daw di leen wër naan leen ki may wut xetam ak may xeeñ ci yéen xam nga ku la xetam xeeñ koo musta gi xamoo ko nu la xetam da nga dëkk ngi sax too doo xam xetam waxuma la koo musta gi moo tax man la kon gisee bi mën a wax mooy bi waaye mel na ne gisee woon nañ te ñoom dañuy ñëw dañ ko làq ca àll ba ndax dañ ne kii ni jëmmam ji tolloog na sëñ bee tolloog nii muy daanoo ci yoon wekk kottu garab yi daanu yóbbu ko fa keeg aalam wóoru bi ñëwee sëñ bi neen ku ngeen àndal ñu ne ko kenn ba mu ñu ko waxee ñetti yoon ñu ne ko àndunoo kenn ba yàgg ñu ne ko kenn àndal daa mel ne daa xaw a nitoo dik mun leen na egg si ba mu egg see da ko ne sëñ Bamba feeñ bi waaw mu ne ko Ibra Fall bu ma feeñal mu ne ko feeñ nga tànk bi yàlla laa doon topp ba mu sëcc waaw ku muy eggale ci yàlla laa bëgg ku mu yóbbu ci yàlla mu ne ko looloo ngi duggee soog a dugg ci sama nopp bi ci sa gimiñ bi la ma sa jóge dugg ci sama bu ma xaman fu mu ne ma dem fa mu ne ko man nag ab tànkam laa topp ba mu sëcc yow boo ma ko génneelee ma jàll boo ma ko génneelul ma jàppale xam nga koy topp tànk bi koy topp tànkam it gis nga doxam ñee ñu topp ci wax ba wet bu ne sëñ bi jéem ko wa dem ne ko Ibra Fall moo feeñal mu ne ko bala ma laa bàyyi da nga mel ne benn panu koor nga xam ne kon coowal koor yàgg na bañ waxee lu yàgg nag mu gisee xam ne ko man de li may wax ak yow ne jàkkaarloo moo ma jaaxal ci mbir mi mu ngeen may wax nga dima tontu waaye boo fekkee nekku fi di sëpp fabri dong danaa ci liggéeyal yàlla moom ba am li ma bëgg si mag bi daal di aalu ne ko may kon daje nañ poste ndax sallallahu alayhi wa sallam fekkuma ko fi waaye xam ne suuf si ko daan ci la daan jóge asamaan seeg bi di ko daan tim ci laa jokkaloo moom ba jot Xaadimu Rasuul diggante Xaadimu Rasuul li fi doog tool bi war a naa mën a booy waaye sëñ Abdoulaye moo tax mu ne sëñ Tuubaa muriidu laahi la sàkk wututub tariixa daa ngir mu yonante bi la fekkan mu farke mu raddali ko ne ku jëm ci yàlla ñëwul naan tariixa boo mën di doon boo jëmul ci yàlla rek doo muriidu laahi te ku bëgg jëm ci yàlla ko ne muriidu laahi ngay doon jërëjëf Serigne Cheikh macha allah jërëjëf sant nañ bu baax a baax waaye ñu bëggoon a xam tuuti bala ñoo sore xam naa ci diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikhul Khadim ñu bëggoon a xam tuuti ak njëkk muy ñëw ci Cheikhul Khadim ban taxawaay la Cheikh Ibra amoon ci l'islam bi maanaam ndax jamono jooju miinoon nañ di samp ay daara ak woote mbooloo ak am njàngam ak yooyu naka la demee woon Serigne Cheikh. daara de jee ci nit ñi xaman boobu mooy daara alxuraan di jàng ak a jàng te jàngit ña ko daan def bu njëkk ni sëñ Tuubaa sell la alxuraan defuñu ko nii xeetu laabaan lañ ko daan defee kiif ndax dañ daan wax na am kaan toujours dañ koy takkalub teqal ma ci tànk bi ab gax bu rëy nga xam ne fu mu diwi jëm ñu xam ne kaag ñooy jaar fii te kër jigéen ñet lay dem ñu ne diw la ñuy taril ngoon mu rëyub gàttal xam nga boobu dañ daan fooyee alxuraan sëñ Tuubaa nag ñëw jox ko xam inaa na national ci krawee naa la laa sun borom ma ne woon maa koy wàcce maa koy wat moo ko ci indi moo tax fi ne daara neexut a jël ci réew mi dama ne état la waaye daara dëxërën la jërëjëf macha allah état la waaye daara dëxërën la ma bëggoon a xam tamit ci sunu jàmbaar jooju maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina am njàngam ci alxuraan naka la demee woon. te alxuraan ni ko ñëpp di jàng la ko jàngoon mokkal ko ni ko ñëpp mokkal ba ci sëñ Saliou Fall rakkam boo xoolee gis bu murid donc ni mu ko taalif da nga xam ne jëyil defu ko woon loolee mu doon def nag li ko ñëpp mane la ko mane waaye man ko te jëfe woo ndigal nag danga lu yàlla wax ci alxuraan suñu Bamba bind na ko waaye lu mu ci wax jëfe naa ko xam nga man ko te defoo ko mooy kamasali imeer yamil asara gars yi dañ ci bari lu mu jàng ba noppi romb ko wala nga jàng ko te nangu koo jëfe ni ko ñëpp xamee ne boo ko ne xamee ba noppi jëfe ga lañ santaane ndax dañu rubba xaariyul qur'aan wal qur'aan yal anhu bari na ko mokkal bay tar ci alxuraan nga koy rëbb loolee nag a tax mokkal geeg wattu geeg tege ki ci yoon wi la santaane daal mooy farate jeexal téere yi nag toujours dama leen naan bàyyi téere yeeg gën waaw
jërëjëf Serigne Cheikh ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre seen groupe communication Ahibaahil Khadim rawatina ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen site internet www.ahibaahilkhadim.org Serigne Cheikh xam naa ñu ñëwaat ci beneen tomb muy wax nga ko léegi wax nga sang bi Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina bi mu dajee ak kàngam yooyu nga xam ne ay ndawi Cheikhul Khadim la ñu woon mu ànd ak ñoom ba ñëw ba gisee ak Serigne bi ak jébbuloom ci Mbàkke Kajoor ak laata muy jébbulu taxawaay bi nga xam ne taalibe yi amoon nañ ko ci sëriñ bi waaye ak ginnaaw bi Cheikh Ibrahima Fall jébbuloo ba pare taxawaay bi nga xamante ne nii tamit taalibe yi mujj nañ ko am ci seex yi. sëñ bi moom biñ ko toppee bu njëkk li ci ëpp sëñ daara lañ ko jàppoon baatin bi ne ci moom tax na comme daan jàngal doo fëtt li nga jàngal dañ koy gaaw a xam ñu di ko jëkkantee ko kii ne daa dañ bokk ak moom lal bu kii fanaanee moom tey boo liggéey kay tëdd ak moom di bokk ak moom ndap ba mu ñëwee moom da leen ne bokk ak sëñ Bamba mii ndap ci néeg bi bokk ak moom néeg mi ngi mel ne boo tëdd ak yàlla cëb lal bokk ak moom ci ndab it bu yàlla doon lekk mi ngi mel ne bokk ak moom ci ndab nga xam ne yooyu moom moo ko fa jëkkateel ñu bàyyi ko ba mu tegtalee yoon yu taalibe bi war a am nag nga xam ne boo ko nangootul ko jiitu sëñ Bamba julli nangul ko soli daal fi moom nangul ko toog tàll say tànk boobee nag nga xam ne daa mujj bi mu waxee suñu mag bi sax nii mu jébbuloo képp bañ wax ba sonn ba suñ wax ko loo dafa ne ko nag Ibra Fall yoon waa ngoog loo ci amul ceew la mu ne ko lu ma ci amul dafay nekk mu nangul ko njébbalam mu ne ko nag li may jëkk a jaayanteeg yow mooy lii ma lee liggéeyal soxlawuma ci lu toll ne kawar ak fos ci àddina lu ma la liggéeyal la saa taxaw a tax waaye soxlawuma ko ci àddina ba mu ne ca tool ya di bay ba yàgg ay yéreem xotti ko ba yére yi mujj kii toujours bi set suñ mag mi Ibra Fall wuti lii loo teg sa jëmm mu ne ko néegu ma fi bàyyi sa tool bi wuti lu jëm ci sama bopp ba sëñ bi xaw ko cee sonal nag mu xëy bis ne kon mi ngi dem defi loolu ndigal ba muy dox ba ci digg àll ba daa yem ci guy gi mu sëgg ba mu set ñuy xànc guy bi ñu ko defee guy gi ba mu set nag Seex Ibra wàññi ko waat ne daal guy gi gënuma borom tool te fii la ko gënuma gëm yàlla gënuma borom tool te fii la ko yàlla fekk wodd maa ngi dem ba mu fekk ma ci sama tool bi mu daataa ñëw fekk nag ku ñëw ci sëñ mag bi jox ko addi juróom-ñaari sor daa jub sëñ bi rek mu sànni ko ne ko suñu borom la ko jox macha allah jërëjëf Serigne Cheikh ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye ci topp gi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina toppoon nañu ko suñu jàmbaar jooju Cheikhuna si Ahmad Bamba ginnaaw bi nga xam ne jébbalu na ko ci Mbacke Kajoor Serigne Touba jógee Mbacke Kajoor ñëw Daaru Salaam jógee fi dem Mbacke Bari ba noonu la fi jógee dem géej bi diggante boobu nga xam ne fi la Cheikh Ibrahima Fall naka la àndee woon ak Cheikhul Khadim ci jamono yooyu ba ni mu demee ba ñëwaat. xam nga bu ñu nekkee ak moom fii donc dañoo mujj naan kii nag dox bii nag day bëgg a ci suñu sëriñ beeg lim koy kii bokkan ëpp na mujj nag suñu mag bi xamal leen ne suñu borom yebal na sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci moom ne ko na nga yar taalibe yi ci jàng ak liggéey wala tura bihim bi dar seen faqat waaw tura bihim bil imma wala tura bihim bi dar seen faqat na nga leen yare yitte waaye bu leen yare jàng képp te Cheikh Ibrahima ba mu ñëwee dana ku jàng loo yor xam ko waaye ku liggéeyal sëñ Bamba tax loo bëgg am bi sëñ bi dem ci géej gi nag maanaam la mu jàppoon ci sëñ bi moom loolu la jàpp ba nag ndax la liggéeyal na ko ba nag bi Mbàkke Bawol bi donc bi ñu fi ñëwee daa mujj nangootul ci jiite sëñ bi mujj ñu ne dañ koy génn dëkk bu sëñ bi ne dox boobu ngeen di génn nag ndox gi wàll na ma ko fekk ba mu daataa dem Cheikh Ibrahima yett na xat fii ci Daaru Salaam ñëw fekk sëñ mag bi ñëw njaboot gi mu amoon yëpp dañoo wàcc ba soxna Fat Jam mii nga xam ne moo ci taawam bu jigéen mage na sëñ Moustapha Mbacke jàng na ba jeexal téereb suuf bi téereb kaw bi sëñ Moustapha Mbacke soog gën a eddi xaaju suuf bi léegi Cheikh Ibrahima yetti fa xam nag ñëw ne ko man de gis naa suuf soo fa xam ne ku fa demoon doom ji fay judd maay gàddu gudd fan sëñ mag bi ne ko boo fa demee te tibbal ca suuf su yum ba mu te xayaatee dellu tibb ciir ko mu ne ko di Ibra Fall ndeke yaa ngi xor-xoral mu ne ko xam nga ne ba dëgg lay gis xor-xor mu ne ko yóbbu ma ca barab ba mu ne ko loolu nag man mënuma laa jiitu kon naa jiitu Cheikh Anta mi topp ci man nga xam ne Cheikh Anta laa jiitu waaye jiitu moom di xalangu ci laaj bi bañ egg si Daaru Salaam sëñ bi soog a sanc dëkk boobu ñi wane ne daa taxum ak doxam dama leen nag yoonu yàgg nañ cee jiñ nit dox waaye kuñ ci nag dox nga ña la ko jiñ mujj na bala ñoo defate ngi jëkk yonent bi boppam lañ njëkk a jiñ dox way njàkkaar illa dina kafaru laa dafanaka bi ak séeri la ma sàmm si kër waxtu doon innoo la mañ noonu lañ wax te du mañ noonu de moo ilaa si kër bi alamin waaw xaaloo sax yaan ga sëñ ba wax ne lañ ko jiñan doonu ko Cheikh Ibrahima bi ñu ko defee dof mujj na koy defati dana ko yëpp jërëjëf
jërëjëf Serigne Cheikh jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant macha allah mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp seen jotaay bu am solo bi seen plateau spécial yi nga xam ne moom lañ leen jagleel ngir waajtaayu 18 safar ñu tànn ay jàmbaar yoo xam ne nag jàmbaari Cheikhul Khadim lañ jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall lañ lamp lañ ñu am yaakaar ne saa yu ñu demee ci ñoom rek dinañu baax ay kàddu yoo xam ne dinañu gën a soññ ci màggal gi tax ñu tey ñu ñëwoon fii tànnoon ci Serigne Cheikh Mbawar Fall ngir fas yéene def ak moom ay waxtaan Serigne Cheikh ñu gis ne maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina topp na Cheikh Ibrahima Fall wala boog topp na Cheikhul Khadim ba dikk ak moom ca Daaru Salaam mu mel ni kon bu ñu déggee ni nga waxee mu mel ni kon moo ko won pàkku Daaru Salaam waaye diggante Daaru Salaam ak Touba moom it dafa mel ni Cheikh Ibrahima Fall am na taxawaay boo xam ne amoon na ko fi loolu ci mën a leer ndax Daaru Salaam googu ba ñu fa ñëwee fële sëñ Moustapha Mbacke gane àddina ba am juróom benn weer sëñ Fallu gane àddina nga xam ne ñoom foofu lañ fa xam nga sëñ Fallu Kazu Rajab bisu Kazu Rajab bi mu gane àddina bis bu set da ko bu masaa jot da koy fanaane Daaru Salaam bu xëyee del si te yonante bi guddi rañaan ga dañ ne ba ko sun borom bi yóbbu war nañ mi isaawe ma dal say bi ko waa xaw wen taxa ne ni ilahi yi alama sade xaw su mari fa tew ufu xel ala suma daana fata dale fa kaana xaaba xaw seen awar ne fawe ila bi maa wa nga xam ne def na ko fa lam fa de dañoo ajoorante waaye waxuñu léeraluñ sëñ Fallu ne yonante bi dañ ne weesu la woon nag ko ci juróom-ñaareel bi asamaan ci juróom-ñaareel bi suuf lu jëm ne suñ borom dafay waxtaane moom te ñoo bokk heure bi ñuy wax te sëñ Fallu dana suñ borom dane maag ko tedd ko noo bokk bis dana la yëmane cëpp kii daa jëm asamaan moom wàcc si àdduna waaw Touba gii nag noonee la ca taxawoon bi ñuy liggéey Touba dañ daan wax naan dënnu gay la nga fi dégg ak dënnu Cheikh Ibrahima mi gor ak dënnu sëñ Bamba ci Allahu akbar te xam nga bu ñuy defar dëkk bi ak ngara fekk gaynde dàq na ko ba fekk sëñ mag bi fii ci fi ñuy wax Madina fo seeni ci biir ko sëñ Saliou déedé gu fa nekk gaynde ak ngara ga ñu gàll sëñ Bamba ay tànk te gannaaw bi gaynde gi boof fi kanam sëñ bi sëñ moom rafut yëngut di bind di continuer rek gaynde ga ne ca ne wapp ba mu yàgg mën a coowu dem ngara gaa toog ba mu xam ne gaynde ga war naa kii sëñ bi joxañ ko xalima bu mu cëppeelu dem yoon kii jaar nii nga xam ne kon foofu ay wattukaay te mat lawul foofu sëy ni biñ ne mooy làkk Touba ñu ne moom lañ aare dëkk bu fa la ko sëñ bi bindee bañ ko bindee ba noppi yut ko Cheikh Ibrahima da ko xool ko ne ñàggu sëñ Bamba bi dël na ñag na toolam bi waaye li ma ragal mooy ruur maa ngi juddoo ci biir tool bi jërëjëf Serigne Cheikh Fall ñu ngi lay sant bu baax macha allah di la gërëm di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp seen groupe